borom dibiteri bii ma lay wàjj wax chaque jour dana rey lu mat 7 mbaam te dara du ci des. allahu akbar kii moo bon. mbokk mi maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di la dalal ci sama seen YouTube bii di sunu histoire en wolof seen bi nga xamante si ni dañ fiy raconter ay histoire yu am solo moo tax mbokk mi bala maa tàmbali vidéo bi maa ngi sàkku ci yow nga abonné aussi tamit nga sem vidéo bi parce que histoire bi histoire bu am solo la. bismillah. ci jamono bu yàgg dafa amoon benn dëkk bu ñuy wax Kongorong benn dëkk la boo xamante si nii mi ngi nekkoon ci dëkk bi ñuy wax Mali mu doonoon benn dëkk bu ñuy wax Kongorong doon benn dëkk bu siiw mais ci biir dëkk boobu dafa amoon benn waay bu ñuy wax Modou doon benn débiteur bu siiwoon ci dëkk ba doon benn débiteur boo xamante si nii nit ñi daan na jóge fu nekk daan ñëw ci moom ngir silwiise goo xamante si nii silwiise woon na ko moom Modou mais man goo xamante si nii mënoon na ko jaay moom mii di Modou mu yoroon benn débiteur bu mag bu siiw torop boo xamante si nii ministère yeeg ñëpp ñoo fa daan ñëw daan fa reerse waaye tamit mu mënoon a jaay ñoo ko daan woowee saf loxo moom Modou moo doon nit koo xamante si nii nag ci saaxir nit ku silwiise la woon mais nag boo ko xamut da nga naan dafa silwiise mais boo ko xamee si biir nit ku bon la woon ku yaradi ko la woon nit ku xamul woon boppam la woon waaye ànd ak jikkoom yu bon yooyu yëpp mu nëppoon ko ba kenn xamul ci woon moom jikko ju bon waaye tamit mu fesaloon jikko ju baax ba waa dëkk bi fonkoon ko waaye tamit mu mënoon a togg torop ba waa dëkk bi yëpp si moom lañ daan reeree ba ñi nga xamante si ni ñoo nekkoon ay concurrence am sax dañoo mujjoon ñëw doon ay employé ci place am moom Modou parce que fii nii di Kongaare ci dëkk bii nekk si biir Mali mel nu moom kese moo fa daan jaay waaye moom Modou ànd ak client yi niñ ko bëggee woon jublu woon ko ak li muy jaay ni mu neexee woon bañ koy woowee saf loxo waa dëkk bi yëpp xamuñu woon ne Modou mii yàpp mbaam la leen daan jaay waaye daf leen daan jaay sax si loolu ba benn xale bu ñuy wax Samba ab suur daal la dem ca débiteur ba daal di reer ba mu reer ba pare affaire yi daal di neex si moom neex torop mu daal di génn daal ne non lii moom nekkul yàpp xar franchement lii moom ni mu neexee moom yaakaar naa yàpp muus la war doon wala xaj wala leneen ak leneen mais lii moom du yàpp xar moom parce que yàpp xar mënul neexee nii ci noonu kii nii di Samba doonoon benn xale bu ndaw waaye ba mu xalaatee loolu mu daal di toog seen jag daal di koy wax daal di waa Modou mii moom chaque jour boo jëndee 1000 francs wala 500 francs li mu lay jaay day bari sa mburu mi ba doo ko mën a lekk daal di kii li muy jaay nii ak ni mu baree nii est ce que bu nekkoon xar la danañu ko jaayee noonu parce que 500 francs da lay defal ndawal ak i fois bu mburu mi fees dell daal ne lii moom ak ndawal gi ni mu neexee nii jàpp naa du ndawalu xar daal Modou ba mu ko waxee xar tamit naan ko yow da ngaa réew yow nii nga mel da ngaa mën a sikkal mais Modou waxu leen dara en tout cas daal mu daal di jàpp ba mu dëgër rek daal di gëm ne moom yàpp bi ni muy bëree ci ku jënd 500 francs ak 1000 francs noonu lii moom yaakaar naa du yàpp kase ndax kii yàpp daf ko yomb te dëkk boobu noonu di Kongaare nekkoon ci biir Mali yàpp dafa jafe woon trop. ci noonu Modou kon ne di ami client waaye tamit kii nii di Samba daal di préciser woon ci loolu moom gëm ne moom kii li muy jaay moom du yàpp kase ci noonu am benn suur Samba daal di remarqué ne Modou mii daal sa guddi bu nit ñi tëddee day jël ab saaku yor jeestam daal di dem ci àll ba. am benn suur kii ni di Samba daal ne tey jii moom danaa ko topp bàyyi ba Modou di débiteur bi tëj yor saakoom akub jeestam jubali sa àll ba ci noonu Samba daal di làqatu ci ginnaawam daal di koy topp. ba mu ko toppee ñu daal di dox si àll bi Modou di dox ba si yàgg mu gis benn mbaam mu dee Modou daal di ñëw Modou mooy borom débiteur bi mu daal di ñëw ci mbaam mi daal di sëgg daal di fees mbaam bi. daal di dagg ndawal gi dagg tànk yi jël res yi jël lépp daal di def ci saako bi daal di ànd ak moom daal di dem yóbbuwaat ci débiteur ba fekk loolu lépp Samba mu ndaw moom mi ngi koy topp di ko gis mais waa dëkk bi kenn xamu ci dara ndakatu yow ki nga xamante si nii mooy Modou di borom débiteur bi nga xamante si nii ministère yeeg ñëpp ci moom la ñuy reeree yàpp mbaam la leen daan jaay day dem sa àll ba bu gisee benn xar mu dee wala mbaam mu dee mu daal di koy fees defar ko ba mu baax si guddi gi nga xam ne bu xëy suba moom la daan jaay mais nag li taxoon moo mën a sax si loolu yàgg si ba bëgg dee te kenn mën a ko woon a xam mooy sa guddi day dem ci àll ba xool benn mbaam mu dee wala xar mu dee mu jël ko bu ko jëlee ba pare bu xëy suba day jënd bennum xar ñu daal di koy defal tampo bi nga xamante si ni ñëpp dañuy gis xar mi yaakaar ne xar mi la leen rayal ñu lekk ko mais fekk na yoo mbaam mu dee wala xar mu dee mi mu fekk ci àll ba moom la jël bokkut ak xar mi nga xamante si ni moom la jënd maanaam moom li mu daan jaay ku jënd 500 francs da lay defal lu bëri ndax moom boole benn mburu mi boole si defaloon sandis mu bëree tamit dawul perte parce que mbaam yi dee ak xar yi dee la daan defal benn xar kese la daan jënd tamponné ko di jaay mbaam mu dee ak xar mu dee maanaam xar mi muy jënd tamponné ko xar mu baax lay doon
mais da koy mbubboo ba nit ñi jàpp ne xar moomu noonu la leen toggal fekk mbaam mu dee ak xar mu dee la leen toggal. ci noonu kii di Samba nag ba mu gisee Modou daal di rendi mbaam rendi xar chaque jour mu sax si loolu Samba tàmbali kaa topp sa guddi ndax ba mu ko gisee premier jour jaaxle woon na sokke woon ndax mi ngi naan noo kii di xanaa nekku ne li may réeré si moom ak waa dëkk bi niñ ko toppee nii yàpp mbaam la leen jaay chaque jour moo ngi sikk sàkka. ci noonu am benn jour mu bàyyi ba mu daal di rey mbaam yi ba fees ko ba jël ndawal gi pare ba daal di dem jour boobu Samba daal di bàyyi Modou mu daal dem Samba daal di dem xooli kii lan la doon rey ba mu ñëwee ma daal di gis deru mbaam bi gis affaire bu ñuul ma xam ne lii mbaam la. ci noonu ma daal di ñëw seen kër toog di xalaat naan waa kii moom naka la mën a tromper waa dëkk bi ak waa dëkk bi niñ ko wóoloo fonk ko naan li muy jaay dafa neex. ci noonu Samba daal ne lii daal du ma jékki-jékki fasal ko ndax bu ma ko fasalee dañ naan ma dangaa sikk te Modou mën na maa indil problème mën na maa rey. ci noonu kii nii di Samba daal dem wax maamam daal toog ak maamam waxtaane moom ne ko maam man day kii nii di Modou damaa yàq am sikk sàkk ci li muy jaay ndax moom 500 francs rek boo ko jëndee dalay defal mburum ba mu fees dell fu waayeeg yooyu noonu ma daal ne kii nag bu doon xar lay jënd ak yàpp ni mu seeree yaakaar naa li muy jaay du sakkane nii ci laa ko topp ba gis ne moom ndakate ay mbaam yu dee ak xar yi dee moom lay jaay nit ñi. ci noonu maamam daal ne ko sama doom li nga wax ni rëy na de parce que kii waa dëkk bi yëpp ko jox bopp defal attention bu baax a baax bala nga kaa tuumaal mu la fi indil problème. Modou daal di waat ci yàlla ne ko man maa la gis ci noonu maamam daal ne ko yow xam naa ne gis nga ko ndax yow xamewuma la ay caaxaan waaye waa dëkk bi boo leen ko waxee danañ la laaj firnde te yow amoo firnde te der boobu noonu yow suur boobu da nga kaa waroon a jël deru mbaam mi indil ko waa dëkk bi mais boo ko indi woon sax yow mii la ñuy tuumaal ab mim dell wala leneen daal xam ngeen demee ba ñuy tudd tur bi. ci noonu kii di Samba daal di am lu ko metti trop maam ji gëm na ko moom xam na ko moom Samba maam ji xam na ko waaye ñoom ñaar mënuñu kaa siwal parce que buñ ko siwalee te amuñ benn tegtal kii di Modou mën na leen a porte plainte te waa dëkk bi mën nañoo tàmbale tuumaal seen waa kër googu noonu di Samba ak maamam. ci noonu am benn suur Samba daal di toog ba sonn mënu kaa muñ mu ne lii moom il faut que ma génn ci waa dëkk bi ñu bàyyi yàpp mbaam gi ñuy lekk. ci noonu ma daal di ñëw si benn xaritam bu ñuy wax Seexuna daal di koy wax ne ko Seexuna man day borom dibiteri bi topp naa ko ba gis ne moom li muy jaay nit ñi yàpp mbaam la ay xar yi déeg yooyu noonu lay jël guddi gi daal bu génnee ab saakoom la yor dem feesu mbaam wala xar mu dee daal di suul der ba daal di indi yàpp nag daal di koy jaay nit ñi bu xëy suba nag day rey benn xar moo xamante ni da koy tamponné xar mu baax nit ñi buñ ko gisee dañuy jàpp ne xar mi leen jaay alors que mbaam yi dee ak xar yi dee moom la leen jaay. ci noonu kii di Seexuna daal ne ko yow li nga wax moom garaaw na li nga wax moom il faut que ñu am tegtal ci noonu Seexuna daal di ànd ak moom bañ àndee Seexuna ak Samba daal di ànd bàyyi ba Modou génn guddi ñu daal topp si ginnaawam ci noonu kii di Seexuna daal di gisal boppam li ko Samba wax mu gis ne Modou mi carrément ay mbaam yu dee ak xar yi dee lay jëlee si àll ba di ko fees di leen ko indil. ci noonu ñoom ñaar ñu daal di jaaxle trop waaye ñu bàyyiwaat bu beneen suur ba gannaaw ba ko Samba ak Seexuna gisee dañoo bàyyiwaat beneen suur ba mu génn rek ñu daal di ñëw taxaw si kanamam ne ko ñun yàggu nañ laa gis xam nañ ne ay mbaam nga jaay waa dëkk bi ne ko lii ngay def lan moo la si xiir nangam nangam. ci noonu kii ni di Modou daal di jékki-jékki rek daal di génne 200 000 francs ci sens yi fekk ñoom ñaar dañoo amoon problème mu famille maanaam ñoom ñaar ñëpp kenn la si famille am yorutoon xaalis ci noonu kii di Modou daal di jékki-jékki génne 200 000 jox kii nii di Samba 100 000 francs jox kii nii di Seexuna 100 000 francs daal ni noppi leen daal ne bu leen wax dara lii may def nii mooy loolu nangam daal di yërëmtalu gannaaw ba nga xamante ni ñooñu gis nañ ko parce que dernier jour bi ñooñu bañ ko gisee yëmuñ ci ñëw wax ko kasi mais dañ kaa vidéo pare ñëw wan ko vidéo yi wax ko ci noonu nag comme que ñoom ñaar ay borom dool lañ ki nga xamante si nii mooy Modou mënu leen woon a rey ci noonu Modou daal di oblige jox leen 200 000 francs ñu bokk ko mu yaakaar ne xale yi dañ nëb ci noonu xale yi ba ñëwee ci dëkk bi daal di ko fiy jiitu daal di bàyyi ba xëy suba rek ba Modou ubbiwut ñu daal di xëy suba gis ne Modou ubbiwut ci noonu xale yi daal di xalaat ne waaw Modou mi moom comme que jox nañu 200 000 francs xam naa day yaakaar dañu nopp moo tax xelam dalam ubbiwut mais añ bàyyi ba mu ubbi bu ubbee ñu wax ko waa dëkk bi yëpp ci noonu xale yi daal di bàyyi ba Modou daal di ubbi ba timis bañ julli timis ba si kanam Modou daal di ubbi mook ay emploi am ba Modou ubbee xale yi daal di ñëw rek daal di yooxu daal ni gis ngeen kii moo ñu jox 200 000 francs yi gars yi daal ne ko waa yéen waa yow mii di Seexuna ak Samba yéen Modou lu mu leen joxee 200 000 francs ak Modou mi nga xam ni mu naye ci noonu kii di Samba ak Modou daal di wax lañ gis ak programme bi ni mu demee ba Modou jox leen 200 000 francs ci noonu ñu daal di woo police ñi nga xamante si ñooy waa police daal di jàpp ki nga xamante si ni mooy Modou di borom restaurant bi nga xamante si ni moo doon jéem a korompu kii di Samba ak Seexuna gars yi histoire bi li tax ma netti leen ko parce que fii nii ma nekk nii am na si benn suur boo xam ne dama jàngi école ba wàcc ma ñëw ñu toog si mbaar mi jàddu koñ ba ma romb ñu gis fi lu man ñetti bopp mbaam xaw ma ñeenti bopp mbaam yoo xamante ni bopp yi kese lañ fekk fekkuñ fi yaram bi fekkuñ fi dara
ci noonu suur boobu noonu ci laa décidé woon ne man bàyyi naa lekk yàpp may ga parce que waxuma ne may ga baaxut mais boobu dañoo wàcc ma gisal sama bopp ñeent bopp mbaam yoo xam ni maa ko tegal sama bopp sama bët ba ma gisee loolu nag ci laa xam ne ma ne comme que bopp yaa ngi nii te yaram yi nekk fii kon dëkk bi nit ñaa ngi jël bopp mbaam yi nit ñaa ngi jël ndawal yi nga xamante ni moo dee mbaam yi dee ak xar yi dee di ko jaay si dëkk bi te niñ koy defee dafa simple dañuy xëy suba daal di si guddi gi dañuy dem wut mbaam mu dee wala xar mu dee ñu rey ko fees ko indi ko bu ko defee bu ñu xëy suba jënd benn xar tamponné ko teg ko si kaw léegi xar mi moom dañ koy tamponné teg ko si kaw rek nit ñi di ko gis jàpp ne moom lañ lay toggal fekk ñoom yàpp mbaam yi ak yàpp xar yi dee yi moom lañ leen toggal moo tax may gi ku ci mën a def attention nañ ci def attention parce que bopp mbaam yi ma leen wax moom man maa ci teg sama bët mu doon ay bopp mbaam yoo xamante ne yaram bi kenn fekk ko fi mu nekk fii nii ci asalem gannaaw ba ma gisee loolu nag te fekkuñ fa yaram bi ci laa xam ne nag xam naa ni ay boromi dibiteri ñoo ko def bu nekkul ay boromi dibiteri tamit dëkk bi nit ñaa ngi tasaari yàpp mbaam yi nu mu leen neexee moo tax képp ku mën a wattandiku may gay boo yeggee nga jënd omelette defal loolu mbokk mi tey histoire bi nag xam naa ne bokkut ak histoire yi ñu fi daan dugal mais dama ne woon naa leen ko nettali rek pour ngeen gën cee mën a jàngat gën di mën a maytu parce que bopp mbaam yi ma leen di wax man mi leen nettali histoire bi maa cekkal sama bët bopp yi kese lañ fekkuñ fi yaram bi ma xam ne kat yaram boobu jaay nañ ko ay nit bañ lekk ko wala ñu def ci ay sacrifice moo tax maytu leen may gay histoire bii nag bokkut ak histoire yi yàgg nettali ci scène bi sax parce que yi bokkul ak histoire yi ñu daan nettali mais comme que dafa doon benn histoire boo xam ne actualité la te lu nekk ñoo ngi koy dégg si réew mi moo tax ma la woon naa leen ko nettali pour ngeen jëlee ci ay jàngat yu bëri jaa ngeen jëf